ni nga waay saisir assemblée nationale mu taxawaat naa dégg. non mais xam nga ay ñoom Aliou tu es d'accord mais c'est-à-dire est-ce que tamit nangul nga leen ñoom seen gis-gis que ni tey jii ñaari dialogue dafa am ci réew mi amati. non man ñoom gisuñu gi seen bopp ñoom ñu jàpp ni tey jii balaa ñuy toog dem di waxtaan Macky Sall dafa war a leeral d'ajouter. non xam nga position par rapport Penda xam nga Penda def mu ne ni dialogue jot. mais Penda tu remarqueras avec moi que renoncement au Macky Sall bi. mais ça a ôté le pain de la bouche de presque tous les opposants amatuñu discours de campagne amatuñu lu ñu waxee benn da leen a bett ñoom ñëpp wax naa la ko ñaareel bi mooy man j'ai beaucoup de respect pour Pape Alé Niang sama mag la et je le respecte de même que Alioune Tine qui fut mon professeur à la fac waaye dama jàpp ne ñoom rendre ñu service Ousmane Sonko. waaw Alioune Tine ak Pape Alé Niang ils ne rendent pas service. xam nga fan laa ko teg mooy ñoom ñaar ñëpp surtout Alioune man Pape Alé sax garaawul parce que Pape Alé il a fait son choix et il a eu ce courage là de le faire et de l'assumer. Pape Alé fait de la politique am na ku mu àndal il l'assume d'accord naa Alioune Tine moo bosu kaaw Alioune Tine moo gën a dramatique. je ne parle même pas de Seydi Gassama parce que je pense que est-ce que mi ngi ba tey amnistie xaw ma lan mais je veux dire bu Alioune Tine moom mu gën a metti. mu ngi ba tey amnistie la génn. waaw bu am ne bu Alioune Tine moom mu gën a metti parce que lu tax mu gën a metti mooy c'est presque une tragédie ndax Sénégal léegi amatuñu arbitre entre kuy arbitrer pouvoir politique ak yooyu amatuñu ko. Alioune Tine Abdoulaye Wade nekk ci politique loolu Alioune Tine doon ci société civile c'est le père de la société civile fii au Sénégal waaye dafa dem far ak Sonko. kon xam nga kon disqualifié na boppam. xaaral ma wax la non Penda xam nga man nag Penda. mais lii moom mos a nekk posture. non Penda kaa ma wax la nag xam nga Penda nag yow yaa ngi doog dugg ci yëf yi sa mag ji mi ngi fi depuis Mathusalem te li may wax ni ñi may seetaan xam nañ ko xam nga Sonko kii Alioune Tine ñun bañ koy xam boobu Penda duggagoo ci yëf yi. waaw moom laa la wax. noppam ak borom waaye yi ma lay wax tamit ce sont des faits irréfutables xam nga dafa am ñoom lu ñu moom te c'est pas seulement Alioune Tine mais man d'accord yàgg naa ko wax ñu dugg tamit ci kuréelu Macky Sall yi te nekk te di réclamer société civile mais d'accord ma ci Sénégal amatul société civile ñoo dañuy politique ñii dañu ànd ak Macky Sall ñii ànd ak kële Sonko xoolal ñu ànd ak Sonko Seydi Gassama yi mu ne droit de l'homme la droit de l'homme boo xamante ni mosoo ko dégg mukk mu wax ci droit de l'homme boo xamante ni nii dafa nekk en faveur du pouvoir benn côté ba nga lay wax chaque jour mi ngi tweet di xas Macky Sall bëgg de moo njaay ba waa APR jigéen ñi du jooy mu génn di juñu ne ay pleureuse benn ethnie la ñuy waxal Alioune Tine bu opposition bi te ñoom ñëpp nag te neen droit de l'homme la ñuy wax bu opposition bi di wax lu garaaw du ñu dénoncer bu Sonko. non des fois dañuy dénoncer waaw attends wax la. non mais je suis pas d'accord yow des fois dañuy dénoncer mais bu gën a récente bi rek Birame Souleye bu mu génnee def dérapage mais gis nañ fi Birahim Seck bu Forum Civil bu génn dénoncer ko. ak kan exemple. waaw Birahim Seck déjà kaa ma wax la Birahim Seck yow yaa ngi fàttaliku lu mu bind. yaa ngi fàttaliku li Birahim Seck ba xam nga nee naa la Penda wax ci lan Penda xam nga waxoon man dafa metti dama la ne Birahim Seck il a fait un tweet que j'ai un post xaw ma tweet que j'ai lu gis nga li mu njëkk a wax bala moo dénoncé Birame Souleye d'abord dafa ne ñun sénégalais dañuy waxante dëgg dañuy waxante dëgg Birame Souleye li mu wax waru ko wax te ñëpp dañu ko war a dénoncé donc déjà mi ngi waxante ak ay ñoñom waaye Birahim Seck Forum Civil la ne ñoom si ay affaire transparence yooyu lay wax mais ñi gën a yelloo xam nga au moins Birahim Seck il a eu ce mérite là mais ñi gën a yelloo ñii ma la wax Seydi Gassama amnistie xaw ma lan droits humains Alioune Tine mooy presque papay Sonko mais dangaa dégg Alioune Tine yow mës nga dégg yow kii Penda Badji Alioune Tine mu taxaw Sonko wax gros mot mu def ko benn tape sur la main ne ko non doo ko dégg jamais Seydi Gassama nii te ne yor droits humains chaque jour day chargé état gëmm nag ci exaction yu am fële ak yabaate bu opposition bi di wax
mais ñoom bu ñu faru kan mooy far. mais est-ce que loolu c'est suffisant. attends non mais est-ce que loolu c'est suffisant. non kaay wax la kii Penda man xam nga sénégalais nga sénégalaise laa ñu ngi fi xam nga il faut aussi journaliste tu n'es pas plus journaliste que moi xam nga les faits il faut le dire ñoom Alioune li ñu def yëpp ñëpp gis nañ ko. wax naa fii temps yii passé ba Alioune wane benn photo boo xamante ne moom su ma ko ñoo toog di añandoo ma ne man Alioune man j'aurais bien aimé photo boobu pour man erreur la parce que amoon na dans un passé encore récent duggoon na ci benn voyage Macky Sall xam nga foofu mën naa bañ a choquer nit ñi parce que dañu Macky Sall président de la République institution la Sonko n'est pas encore une institution benn Alioune récemment toutes ces prises de position c'est pour et en faveur de Sonko ba pare li gën a garaaw mooy man dama bëgg moo tax ma ne ñun Sénégal léegi mu gis nga li xew léegi nii tey ji Sonko xam nga Alioune ak Pape Alé Niang mi nga xam ne nii dañoo dénoncé woon dialogue bi tey bu ñu delluwaatee ba naan Macky Sall dafa togg ak Sonko te buñ ko njëkkee woon xam nga dañ demee noonu. kon xam nga c'est-à-dire d'accord naa ci li nga wax. Aliou ci souvent moom Sonko lu ci bëri ci li muy wax gisuñu génn dégg gis ko mu ñaawlu ko loolee moom ñëpp gis nañ ko loolee li nga wax nii moom loolu lu am na. mais dama ni est-ce que loolu c'est suffisant tey jii pour dire wala pour affirmer que Sonko la faral wala boog membre de Pastef. regarde non ça c'est toi qui l'as dit. non dama ni wala boog. non j'ai pas dit. wax ma yaa ko wax. waaw non dama ne mais ça c'est toi qui l'as dit dama ne j'ai pas dit qu'il est membre de Pastef. wax ma tamit yaa ko non dama la ne waaw non j'ai dit que dafa far comme ñi ànd ak société civile bi dem dugg ci institution Macky Sall ay off nag ak yooyu ñooñu tam dañoo far ñooñu aussi boo xoolee bu baax du ñu wax mukk lu négatif ci Macky Sall waaye bii moo gën a garaaw moo tax penn samay wax tamit dama bëgg nga may dégg dama wax ne la xaaral non mais exemple bëri na non kii penn xam nga yu uti ak seen noppi ji non penn non tu n'as pas compris j'ai dit moo tax ma ne penn il faut que tu m'écoutes bien tu m'as pas compris j'ai dit que fii société civile ñun écoute-moi bien wala boog ñuy seetaan ñu dégguñu j'ai dit que Sénégal fii société civile Alioune Tine moo ko fi créé te moo naa pëtëxal sa ba ne Afrique Alioune Tine man moo ma yor fac ñun ñi nekkoon fac mu ñuy jàngal taluñu woon sax ndax nekk ci affaire radoog yooyu Ablaye Wade ñëw di leen xas ñoom waa société civile yëpp fii ku fi def société civile si Alioune Tine nga gisee société civile mooy lan mooy arbitre moo war a arbitrer ñaari mbër yii opposition ak pouvoir mooy war a taxaw ci digg bi régulateur la warul farak kenn bu kii defee lu baax na wax bu kii defee lu bon na wax na yemale ñëpp à part égal su Wade yow dégg nga ba tàyyi Wade moo njëkk a wax génne cette fameuse phrase là de société civile bi ce sont tous des politiciens encagoulés Macky Sall ñëw loolu nekk dëgg mooy bul fàtte ne Macky Sall ba muy doog a falu Alioune Tine moom la àndaloon ndax Alioune Tine fut président du comité sénégalais des droits humains mooy bu avocat bi yor léegi xaw ma naka seen Pape Sène voilà Alioune Tine ba mu génnee ci loolu ba tey boobu mi ngi doon nekk ci yeneen affaire mais ba Sonko émergé ñu dem tuuti mu commencé Penda soxlawul ma taxaw fii di génn ay archives yu kenn xamul archives yu télé la ñuy waxee Sénégal lu ne nekkuñu. dama comprendre wul àndam ak Sonko. dama la ne non waxuma la yàggul dara bi fi Sonko doon wax ni société civile lu yàqu ci réew mi ñoom ñoo ko fi yàq. yàggul dara bi ñu gisee ni tamit Alioune Tine quelque temps après ñu gis ko mu dem toog kër Sonko ba ñu affiche ñu mettre photo ñu añandoo ensemble. may laajte tey jii ndax ñoom ñaar seen rapprochement rek war na signifier que ni Sonko lay jàppale. waaw mais waaw loolu laa dama la ne Penda. xam nga li ma wax tout le temps xam nga ñun ay journalistes lañu mooy lan mooy ñun nous sommes des historiens du présent tey Balla Gaye 2 di bëri ak Modou Lo nga defe ne seen règle yi nangu nañu arbitre bu war a arbitrer combat bi ne kii la gagné kii la gagné Balla Gaye gis ko ma dem añandoo Modou Lo. alors dina tey xel tuuti. waaw foofu laay waxee mooy exemple bi moo la jox te yow yaa ngi fii yaa ngi gis tous les jours
Alioune Tine acte yi muy posé tous les jours yaa ngi koy gis yow wax ma yow Penda wax ma kañ nga mës a gis Alioune Tine tàccu benn feewu Macky Sall ba ki dee moo njaay ba Macky Sall ne dematul dangaa dégg Alioune Tine wax ci lu rafet lu rëy lu garaaw lu grandiose journal da nga ko dégg Alioune Tine fan yii yëpp saa yi bu defee sorti kan lay défendre benn deuxièmement ni Alioune Tine mu ne critiquer Macky Sall état du Sénégal quand ils font des choses yoo xam dafa jàpp ne waruñu ko def mais bés bu yàlla sàkk Ousmane Sonko téye micro bii mic bii lay téye di wax loo xamante ni normalement ba mu daanelee dafa war a dem kap man la war a yeewoo mës nga dégg yow Alioune Tine taxaw dénoncé ko mosoo ko dégg chaque jour Alioune Tine Ousmane Sonko woote fi insurrection saaga ay nit Khalifa bëgg dem nee na bu amoon moo bu gën a garaaw kese kese da koy wax Alioune Tine ñii taxaw ak expérience bi mu am ci ay ci résoudre ay conflits ñun Sénégal fi ñu toll nii ñu soxla régulateur ku taxaw ci digg bi man dafa métti affaire Alioune Tine journaliste yi dama ànd ak Sonko ñooñu seen carrière dana daan ak Sonko ñooñu dérangé wu ma mais xam nga lu ma dérange parce que journaliste yooyu yàqal ñu kenn seen bopp lañu yàqal ndax Sonko la ma ne woon ku dee juraat journaliste bu dem ànd ak benn politicien bu mënti doon moo xam Macky Sall moo xam Sonko bu Macky Sall dem yóbbaale la bu Sonko dem yóbbaale la du tere journalisme continuer mais un Alioune Tine aujourd'hui situation bii ñu nekk nii nga xam ne kenn mënu rapprocher position Macky mais ñu ngi nii ils sont obligés amatuñu ku ñu yónni Sonko ngi ne bëgg naa toog ak Macky Sall kan lay yónni kan moo koy demal. kan da nga jàpp ni Sonko moo leen yónni wala ñoom waaw yow defal naa ko Penda Badji yaa ngi may bëgg a jaaxal. non jaaxal may laajte. dama ne yow Pape Alé Niang da nga kaa dégg muy wax dara loo xamante ne nii dafa nekk contre Sonko mosuma ko dégg temps yi yëpp temps yi kan moo ñu jox ñun nouvelle Sonko ku dul Pape Alé du mooy génn naan Sonko bu faire dire Sonko bu faire nangam ak nangam kan moo te Sénégal fii kan moo sañ a douter ci relation proximité wu Pape Alé Niang ak Sonko xaaral Pape Alé Niang xaaral Pape Alé Niang ni mu jegee Sonko Pape Alé Niang ni mu jegee Sonko te gaw ma ne yor na carte Pastef mais biram kii nu mu tudd ba sama xarit bi Bassirou Diomaye Faye nii gaw ma ne jegee na noonu Sonko Alioune Tine nii man bu Pape Alé garaawul déglu ma la nee naa bu Pape Alé garaawul parce que Pape Alé sa mission n'est pas d'être un nabi wala nangam nekk du mooy jubóole Alioune Tine moo jox moo def seen proximité nga sukkandiku pour jàpp ne Sonko moo ne yónnee et que Sonko moo bëgg a non dama ne lu ma leer mooy ñoom bu doon li ñuy wax neexul Sonko dina génn live-al leen ne waxuma ko ba xaaral benn deuxièmement bu doon li ñuy wax neexul Sonko ki sant Ndiaye yor seen communication ñoo def communiqué génn ne du dëgg. pourquoi mënuloo jàpp turu El Malick depuis loolu da nga koy fàtte. jàpp ma man wax naa la man Pastef ña ma ca neex mooy ñi ma tudd. d'accord ay mooy neex ñu mais